Ousmane Sonko mu am lu ko naqari ginnaaw ba mu yégee ni am na ñaar ci ay victimes yoo xam ne amoon nañu ay gaañu gaañu ci li xewoon ci réew mi te kenn jëru leen en charge daanañu ceekale xabaar boobu léegi. Elimaane jëruñu réewum Sénégal ñu ne day meroon na lool dibéer gi ñu génn ba nga xamee ne ay nit ñëwoon nañ ci këram mu dalal leen ci ab audience ñoo xam ne ñi ñuy wooye ay ex détenu politique lañu ak itam ñoo xam ne dañoo nekk ay représentant ci secteur informel bi. foofee nag nee ñu la ko naqari buñ sukkandikoo ci kawtite xabaar gii di Source A dañu koo xamal ni am na ñaari victimes yoo xam ne ñoom ay violence yi amoon ci électoral bi réew maam violence yi amoon ci réewum Sénégal rek amoon nañ ci jafe-jafe yoo xam ne kenn ki bal lañu ko doon kenn dañ koo taaloon taal gu metti sax ñoom ñooyu de ba léegi dañ leen a seetaan kenn jiw leen en charge. président bu parti Pastef day nee ñu bi mu yëgee loolu ñu wax ko am na lu ko metti lool ba mu feeñ ci kanam gi ak ci réaction am nga xam ne sax daal def daal di mer ne lan moo waral loolu am te kenn waxu ko te nag daal di joxe ndigal ca sensé instruction ferme ngir ñooñi kon ñu yóbbu leen évacuer leen kenn ki ñu yóbbu ko ca Chine ngir ñu taxaw ko ci ak faj. waxtaanee nag foofee ca dalal googu mu dalal leen lu ñeel crime yi nga xam ne ñi ngi wax ne régime bi fi nekkoon ki ngi def président de la république Macky Sall kon defoon na ko fi ci réunion boobu ñu amaloon. ñu xamal daal ne kon waxtaan nañ lu ni mel ci réunion boobu bu ñu sukkandikoo ba tey ci waa Source A ñoo xam ne Ousmane Sonko dalal na xelu ñamu dalaloon ne leen day loolu du neen lépp lu ñeel wàllum poursuite ci mbir moomu daañu ko def li xewoon ci réew mi ci ay violence mëne su ko banoon waaye nag sàkku na ki ñoom ñi ànd ak dal ndax mbir yooyu dafa am procédure bu muy jaar te faaw kon ñu respecté ko. ba tey journal bi xam le ni am na benn photo boo xam ne victime yi nga xam ne ñoo amoon ay gaañu-gaañu wala ay mbir ci diggante 2021 ba 2024 dañ ko daal di jël kon taf ko ci miiru këru Ousmane Sonko bind ca ne daal ñun dañoo xeex ba ñu faat ñu ngir yow li ñu bëgg rek nag mooy daal jàmm am te itam lii ñu def ñu lijjanti ko. ñu ne daal kon moom neexu ko benn yoon ba mu déggee ñu ne am na ñaar ñu amoon ay gaañu-gaañu te li xewoon ci réew mi waraloon ko ngir défendroon ko te jëluñu ne en charge mu mer ci lool ci ñàkk gi yëg joxe ndigal nag ñaa leen di kon évacuer kenn ñu ne kon ca Chine la ñu ko war a yóbbu xabaar bu ñu sukkandikoo ci Source A.